Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Xalaat Tech. maa ngi tudd Sayer, seen mbokk, seen rakk, seen mag, seen doom. Amoon yéen tey partager information yoo xam ne dinañ amal njariñ. Loo xam ne soo ko jàngee nga maîtriser ko. mën ko jàng si lu yomb ba pare mën nga si gagné xaalis comme ni ko ñeneen ñi di ko defee. Parce que doomu aadama moom yàlla may na ko lépp, yàlla may na ko xel. lépp lu mu bëgg a def rek mën na ko def te àdduna bi dafa toll foo xam ne lépp loo bëgg a jàng rek dafa yomb. Bu yàgg ba pour nga jàng benn livre day jar nga jóge Sénégal, xam nga dem ba Mauritanie mu jël ay weer si yoon bi moo xam da ngay yore mbaam wala fas wala xam nga ñu dem ba mu yàgg jamono changé boo bëggee jàng nga mën a jël oto dem ñu dem ba mu yàgg jamono changé ñu jàngi woon ñëw mokkal di jàngale. ñu dem ba mu yàgg àddina bi jamono changé ñu am internet bi am computer bi nga mën a toog fi nga toog di xam li nekk États-Unis wala France wala fu nekk ci àddina bi mais dañu am benn seetlu ne sun mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci internet bi def ay vidéo li si ëpp moom mooy ay caaxaan la ay affaire xam nga entertainment, xam nga ay prank, xam nga ay yoo xam ne daal maanaam kii def vidéo bi rek moo si jariñu mais yéen ñi seetaan da ngeen di consommer rek da àddina bi bul nekk consommateur kese. xam nga ñama ñaar doomi aadama ñoo am ñiy consommer ak ñiy produce, yow da ngay jéem a nekk producteur. donc tey suñu yéene mooy fii si Xalaat Tech ñu wan leen nan nga mën a def ba nga xam ne da ngay nekk producteur comme sa moroom yi te bañ a nekk di consommer toog ci TikTok bi rek xam nga di TikTok mo loolu moom waaw du tax nga avancer daal. da ngay yàq sa temps ëllëg si biir nga mel ku la deful dara di blâmer système bi. dëgg la système bi moo si war a jàpp mais àdduna bi dafa changé. àdduna bi léegi dafa tuuti da ngay nekk Sénégal mais nu ko nekk États-Unis donc ñu bàyyi si xel. donc ñu amoon yéene di bëgg leen a jàngal maanaam HTML CSS Java ay langue yoo xam ne soo ko jàngee di nga mën a créer ay website ay site yoo xam ne di nga ko mën te di nga ko mën si lu yomb. maanaam lii nii du la jël temps bi mu jël si yow du bëri quoi. xam naa te incha allah soo paree yow soo pratiquer rek 1 mois 2 mois rek après da ngay mën a demal sa bopp incha allah bu neexee yàlla. man mii di wax ak yéen sama profession nekkul web développeur mais dama leen bëgg a wan rek ne c'est possible. lépp loo bëgg a def rek c'est possible incha allah. website bi ma bëgg a créer ñun ñoo koy créer ndoo ñun ñoo koy defandoo. dama leen di wan tool lépp laay wane fii amul lenn lu may làq. lépp loo xam ne rek su ma ko boole si vidéo bi da leen di amal njariñ. lépp laay wane si vidéo bi incha allah lépp laay wane amul lu may làq. dinaa leen wan fi nga xam ne boo amee talent boo fa demee da nga fa mën a jaay sa talent. dinaa leen wan ay exemple yoo xam ne man maa demoon foofu noonu amoon benn projet dem fay kenn mu defal ma ko ku dëkk ay Bangladesh Pakistan léegi-léegi ma fay koo xam ne Inde la dëkk. te loolu noonu su amoon li ma gënal bu fa ab Sénégal nekkoon man moom laa koy fay. te gëm naa ne li ñuy def booy sénégalais wala mag ñi maanaam yàlla def na may nañu xel quoi. donc mën nañoo def lu ko gën lu ko dàq. donc ñu amoon yéene rek xam nga partager parce que li may def nii am na ñu ma ko dàq. mais xam nga ñun dafa mel ni suñu culture wala xaw ma nu mu demee noonu mais dafa mel ni tàmmuñu partager information tàmmuñu di partager loo xam ne am na njariñ. ku nekk rek da nga koy bëgg a téye ak sa bopp quoi te loolu amul njariñ. maanaam yow li ngay jël di ko joxe du wàññi dara si yow. donc incha allah bëgguñu guddal wax ji mais dañ leen di wan lépp incha allah lépp donc ku seen vidéo bi nga partager ko. gis nga tey nag dama xaw a nelaw mu lu bëri quoi mais dama amul yéeneen damay def vidéo bi donc ak lu mu métti dama koy dóor mu daanu incha allah. donc ñu commencé ma partager sama écran. donc damay partager sama écran. donc maa ngi partager sama écran léegi. ok léegi comme maa ngi partager sama écran léegi baal ma dem suma web browser. donc comme par exemple li website la mën nañu créer website bu mel nii xam nga wala yeneen yu ko dàq selon xam nga temps buñ ciy def rek. nga lépp loo gis àddina rek liggéey la quoi ak temps biñ ciy def. donc xoolal
léegi maa ngi sama desktop sama man Mac lay utiliser léegi dañuy créer benn folder damay def right click suma juumul nay waxee right click ci français waa ngeen baal ma nag de man français bi mooy loolu de waxaa ñu traduire rek right click donc right click et clic droit kon mooy clic droit boog ko ci kon mooy clic droit donc bu ñu defee clic droit ñu créer benn folder bu bees nouveau folder peut-être en français après nan laa koy tuddee sax am tuddee kon am wutal ko tur nag folder day am tur waay yow nag nan laa lay tuddee waay Samba Demba xaa ñu tuddee ko xalaat rek comme nañoo bëgg nit ñi di xalaat kay def ko xalaat teg rek comme xel li muy jariñ loolu xalaat ah donc soo créé lii ba pare dama lay wan rek plateforme yi nga soxla pour bind sa code bi donc lii ab folder kese la léegi plateforme man bu fekkente ne Windows nga utiliser mën nga utiliser Notepad mais mën nga aussi utiliser Sublime Text donc Sublime Text soo demee si Google ma dem Google ma woon leen nooy def léegi boo ñëwee Google nga def Sublime Text naa boo ko doon lii si français peut-être mooy nekk Sublime Text après nga daal di koy nga daal di dem seen website bi sublimetext.com après bu fekkente ne MacBook nga yore nga download for Mac bu fekkente ne Windows nga yore nga ñëw fii def Windows après nga daal di download for Windows xam nga daal di koy download bi nga soxla for Windows mais man comme MacBook laa yore damay download for Mac boo bësee download rek daf koy download mais am naa ko ba pare donc damay def command space après ma tijji sama Sublime Text yow mi ki saan mën nga pause vidéo bi ba télécharger Sublime Text ba pare quoi Sublime Text ñaan sama Sublime Text wala xaaral sax ma télécharger ko pour ngeen gis ni may def donc damay file bi moo ngi télécharger ba léegi damay comme file bi télécharger na ba pare dama koy double cliquer après pour installer ko sama machine léegi moo nekk nii installer amoon naa ko ba pare donc dama koy tijji rek amoon naa ko ba pare Sublime Text ani nga waay ok léegi xaaral ñu bind dara rek ñu bind léegi sun ci plateforme baa ngi nii Sublime Text ñu bind nanga def après ñu daal di koy save so damay dem file save je pense que mooy sauvegarder en français léegi ma save léegi mu laaj ma nan laa koy tuddee ma def xalaat point dot html moom mooy type de file bi comme type de file bi da ngay am point pdf point ni nga amee point word type de file quoi donc lii dafay wane rek ne lii ban genre de file la ñu wax ne file bi html file la loolu lay lii di signifier benn kii la quoi la extension mais si kanam tuuti da ngeen comprendre incha allah bu ñu commencé développer code bi léegi ma daal di choisir location bi fan laa ko bëgg fan laa ko bëgg kii quoi ñëw fii laa ko bëgg def de ma ko bëgg def sama kii sama desktop ama dem desktop peut-être ok ñëw naa desktop léegi ma save ko sama desktop après ma daal def save après file moo ngi nii léegi dama koy xëcc rek dugal ko sama folder bi léegi xalaat text sama tijjee sama folder bi gis nga ma ngi nii léegi xama double cliquer ko
léegi su ma ko double cliquer léegi xaaral ma minimiser kii bi ma minimiser ko pour ngeen mën a gisandoo ñaari écran yëpp su ma ko tijjee ok léegi lii mooy sunu Sublime Text ok léegi damay cliquer file bi tijji ko fii mais daf koy tijji si beneen écran boo xam ne utiliser ma ko instant bi nii mais mën nañu copier kii bi quoi path bi moo nekk nii ok bi ma cliquer fii la waroon na ñëw directement mais damay utiliser deux écrans donc daf ko tijji ci beneen écran bi léegi dama ko copier rek indi ko fii léegi lii mooy suñ file bi quoi soo xoolee file bi mu ngi tudd xalaat tech ñoo ngi ko jenc si folder bii nii xalaat mu ngi nekk suñ desktop ok léegi gis nga na nga def léegi su ma bindee maa ngi fii bëgg a hide léegi su ma defee maa ngi fi après ma save bu fekkee da nga bëgg a save bu fekkee da nga bëgg a utiliser sa clavier pour save ko bu fekkee Mac nga yore mën nga cliquer command S mu save ko command S mu save ko léegi su ma ñëwee def refresh ok didn't save it save ok save naa ko léegi ma ñëw def refresh like xam ma dindi kii bi quoi ma hide ko sax bëgguma ko gis fii ok ndax ma mën a gis li may tay léegi save naa ko sana refresh pas ok léegi ñu xooli waa sunu code bi hello Awa on va essayer hello Awa waaye ma sauvegarder ko save ok dama ko file bi dama ko deful si ama tijji folder bi where's the folder xalaat tech open with Sublime Text ok hello le problème mooy dama tijji woon Sublime Text deux fois léegi baal ma quick benn bi ok problème mooy dama tijji woon file bi deux fois léegi nag beneen file bi ma doon bind bokkut ak beneen file bi ma leen doon wan si Google Chrome sama text editor donc xaaral ñu minimiser écran bi nii ngeen mën a gisandoo deux yëpp léegi def nii après ma tijji ko ak Sublime Text xam nga tijji ko ak Sublime Text again ok léegi il faut ma minimiser page bi ko bëgg tijji mook Sublime Text si même écran bi ok voilà léegi xaar ma save exactement léegi ça marche ok
léegi code bi lay bind donc damay utiliser sama browser sama Chrome browser man nga utiliser browser bu la neex man nga utiliser Internet Explorer man nga utiliser kii waxati si waay man nga utiliser Safari browser moom ngay browser yi am na différent de browser yu bëri soo xoolee lii lépp ay façon de browser la am na Safari am na Firefox am na Chrome am na Edge am na Opera man Chrome la utiliser donc boo xoolee soo bëggee dem si benn site fooy dem da ngay dem si sa browser pour nga tijji site boobu noonu donc ñun li ñu bind dañ koy exécuter avec Google Chrome live donc su ma defee nanga def après ma save damay utiliser rek commande S laa utiliser gis nga nanga def voilà mais lii nii du programme bi léegi pour ñu développer HTML xam nga dañuy kii quoi balaa ñoo commencé développer sax il faut ñu expliquer lan mooy HTML donc HTML la benn langue la si langue yi computer yi comprendre comme ni nga amee pël Wolof xam nga joola xam nga benn langue la rek boo xam ne moom la computer yi di communiquer donc computer yi am na Python am na HTML am na CSS am na Java am na yeneen mais ñun pour ñu développer website bi dañuy utiliser HTML ak CSS ak JavaScript website bi nii ma ngi tudd w3schools.com maanaam w3schools.com donc HTML moom moo lay jox sa fondation bi moom mooy wane li nga bëgg a bind fan lay placer wu si page bi fondation bi daal comme par exemple soo doon tabax benn kër maanaam fondation bi ni nga gasee kambu yi ni nga rëddee terrain bi xam nga plan bi genre yooyu noonu moom mooy nekk HTML ak tabax bi miir beeg yooyu yëpp léegi CSS beneen làkk bi ñuy jàng bi moom mooy nekk décoration bi mooy nekk peinture yeeg xam nga yeneen rafetal yi nga si mën a def pour mu rafet léegi JavaScript mooy langue bi nga xam ne moom mooy tax moo lay jox fonctionnalité mooy par exemple xam nga lamp yi bu ñu defee contact yi nga mën a interact ak kër gi quoi mooy tax nga mën a interact ak website bi nga mën di cliquer ay bouton par exemple bu fekkoon ne kër la nga mën a taal lamp bi bës di taal xam nga JavaScript moo la jox fonctionnalité boobu. jaa ngeen jëf yéen ñi doon seetaan vidéo bi ba yegg si fii incha allah xam naa dañ koy yemale fii bëgguñu vidéo bi gudd lool mais fi lañ koy yemale incha allah next leçon dinañ leen wan code bi ngeen di gis naka la ñuy def ba bind ko dinañ leen expliquer le code bi lu muy teg exactement aussi soo xoolee li moo nekk résultat code bi xam naa ko next class rek incha allah part 2 jaa ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ba beneen yoon